soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. maa ngi si jàmm. fàttali ñu tur bi. Seynabou Gueye. nga nekk lan ci Mansour. Mansour man may yaay. waaw. Mansour kañ la war a def opération bi. le 11 bii di ñëw waaw. vidéo bi yow yaa ci doon wax jafe-jafe yi nga xam ne Mansour am na ko. am na ko de jafe-jafe yi moom loolu la nekkee woon bu mu nekkee liir ba léegi loolu la ci la nekk parce que man kese maa ciy daw moo tax awma keneen ku ma ci jàppale. waaw lu ko mënta kii tamit man may dem hôpital man may def lépp daal maanaam. xaalis bi nga xam ne Mansour daf ko waroon opérer tànk bi ci ñaata la tolloon nga ne. 200000 la woon. loolu tax jamono yi denc nga dara. instant yi de doncuma dara parce que dama njaboot li ma am rek daal di kii awma li ma kii moo tax dama njaboot te nekkuma kenn man kese maa fi nekk ak xale yi. d'accord fi mu nekk nii dencoo dara Mansour moom papaam wooteegul. wooteegul de waxul dara boobu ba léegi mosu koo woo sax mu nekkee liir ba léegi man kese kay ma lay daw rek fi ma tegtal rek ma dem foofu pour ñu dimbale ko ndax ni mu demee hôpital ak yooyu noonu te tànk bi day xoosu muy nàcc ak yooyu waaw. Mansour ndax mu ngi jàngi. mu ngi jàngi waa école yi ne mu ngi jàngi waa. d'accord comme tànk Mansour bi 200000 moo ko waroon a faj jamono yi suñu yaay jooju nga xam ne moo di Mama Fatou mu Serigne Saliou Mama Fatou mu Serigne Saliou nag daal dinay def xeewal gannaaw ba mu seetaanee vidéo bi ndax moom nee na Serigne Saliou bëgg gi nga xamante ni moom la bëggoon xale yi Serigne Saliou doyloo bi nga xam ne moom la doyloo woon xale yi loolu moo tax gannaaw ba mu seetaanee vidéo bi mu daal di ñu fi yónniwaat ne ñu dem leen ngeen yóbbul xale bi xaalis bi nga xamante ni moom la war a opérer kon danga may téyel micro bi bu ko defee ma wàññi xaalis bi daal di koy teg sa loxo bi nga xam ne Mama Fatou moom moo ko yónnee Mansour. yi nga xamante ni boole lépp Mansour war na ko yóbbu hôpital ngir def si yi nga xamante ni moo di opération bi ñu bàyyi la nga sànni ci ay kàddu tamit ci xaalis bi nga xam ne jox na. ok jërëjëf yàlla na leen yàlla fay ku ci def kii yom tamit yàlla na la yàlla fay si parce que man moom dama cee sonnoon dama daw a daw ba sonn fi ma tegtal ma dem fa pour ñu jàppale léegi nga bu ma gisee ko jàppale ci yàlla tax yàlla na ko yàlla fay xolam yàlla na ko yàlla defal jàmm salaam. tey lan nga yëg ndax opération Mansour jege si woon na 200000 waroon koo faj xamoo woon fan nga koy jëlee nga nekk njaboot tey buñ la indilee 200000 yi nga xam ne moom nga war a fajee Mansour ban yëg-yëg nga am. sant yàlla rek parce que maa ngi ci doon xalaat sax même bu ma tëddee di sax du ma nelaw parce que rendez-vous bi ñëw na ba pare te déewuma woon dara maa ngi doon woo sama yaay sama naan ko yoruma dara waaw maa ngi xalaat lan laa war a def daal waaw waaye sant yàlla rek waaw. xaalis bu ñu la joxuñu la ko ngir sañse joxuñu la ko ngir leneen mais dañ la ko jox ngir Mansour mën a opérer bu ko defee bu opérer ba pare ñu taxaw waa temm ngir mu am li nga xamante ni moo di tànk posé aussi bu ko defee mu mën a doxi ay yitteem waaye tamit mën a génn ci li nga xamante ni moo di xale yi comme ni mu waxoo woon bu njëkk bu génnee xale yi dañ koy dóor te du mën a fayook yooyu. wala mu génn moom day sonn parce que dañuy daw bàyyi ko wala mu nekk ci ginnaaw di kii wala tànk bi di xoosu muy am problème. léegi
teel ma woo ki nga xamante ni ma déggante ki nga xamante ni moo di Mama Fatou bu ko defee moom tamit mu daal di ci sànni kàddu jëlal appel bi Mama Fatou bu Serigne Saliou comme li ma ko waxee rek Serigne Saliou rek moo tax mu def li mu def moom la doyloo te loo ko naxee ci moom bëgg na léegi mama ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet yi nga xam ne ñooy seetaan site bii di Wassare. ak salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp gërëm ñëpp nuyu site bi nga xam ne moo tudd Wassare man fa mu Serigne Saliou Mbacké nekk fii ci Amérique seetaan site bi daal di gis xale bi ak yaayam ni ñu sonne sama xol tooy lool nag ma daal di woote ci saasi yaayam laa jëkk waxtaan ak yaayam mu jox ma tamit seeni coordonnées ma daal di leen yu woo walla defewuma ko dara dama ko def rek te sama wasila tax mu Serigne Saliou Mbacké musul tànqaam lu mag musul rawatina xale ndeysaan te tooli Serigne Saliou yi nag daa yaatu nit ki fu mu nekk rek war na faa mën a dóor waaram tool yi daa yaatu loolu rek nag moo tax ma def ko Serigne Saliou Mbacké mi sama wasila te musul tànqaam lu kenn du mag du ndaw du góor du jigéen rawatina xale rek a tax ma tey ñaan nag Serigne Saliou wallu xale bi wallu waajuram yi taxaw leen ci barke Serigne Saliou Mbacké. mama tey boo amoon message booy lancé jëmale ko ci ñeneen ñi nga xamante ne xëy na yàlla may na leen teraanga waaye tamit comme ni ma ko waxee rek xaalis ak ni mu saxee ci xol tey Serigne Saliou rek tax nga seetaan vidéo bi xale bi def ci sa li nga xamante ni moo di sa kéemtalaay kàttan ndax yaayam bi ñu ko laajee sànq nee na moom yorutoon dërëm bi nga xamante ni rendez-vous bi egsi na nga jël li defal ko mu nekk loo xamante ni bànneex la ci moom waaye bànneex la ci ñun tey message bi lan lay doon. message bi li muy doon bari guddul mooy xaalis neexul Serigne Saliou neex def leen di Serigne Saliou rek tax looloo neex ndax li nga am ki yor dërëm naan la bis moo amee juróom dinaa bokk ak yow jàppal ne bu amee ñaar fukk sax du bokk ak yow nit ki fi lay bokk ak doomu aadama yi te am saxul ñàkk saxul sama maam daan na wax ne koo mën a jàppale ko balaa gàcce di ñëw ndax bés bu yàlla dina ji ku ne li mu moom waaw koo mën a jàppale ko balaa gàcce yi ñëw ndax ku ne dina am yëpp d'accord maman léegi bàyyi la yaayu xale bi bu ko defee mu sànni ay kàddu nga dégg moom tamit ngërëmam. maa ngi lay sant di la gërëm maa ngi lay sant di la gërëm li nga def yàlla na la yàlla fay ci sa xol bu mu sedd guy wallaahi barke si Saliou parce que man dama sonnoon dama daw ba sonn wallaahi maa ngi doon xalaat sax fi ma jëm parce que du ma nelaw même guddi damay tëdd ba si yàgg rek jóg ma ne xaw ma fu ma jëm parce que xale bi dafa sonn instant day bëgg a dox du mën a dem fenn ba pare fi ma nekk ni man kese maa fi nekk ak xale yi lépp man maay lijjanti rek daw rek wallaahi billaahi maa ngi lay sant di la gërëm rek yàlla bu la joxee li mu la jox danga koy boot logganti ko doom kenn du ko sànni te daw nga ba Serigne Saliou fekk si la jàppal na nag Serigne Saliou dina dox dina la jàppale boo ko gëmee rek mu nekk inshallah waaw maman ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ñaanal yal na la Serigne Saliou fay li nga def ci xale bi yal na la ko Serigne Saliou fay lu bëree bëri ndax comme ni ma ko waxee rek comme amiin comme ni ma ko waxee rek kenn nga bëgg muy Serigne Saliou moom rek nga doyloo te ku la ci naxee ci moom tamit bëgg nga kon ñu